الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته noo ngi nuyu bokk yi fi teew yépp turu sëriñ bi di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abou Mouhamad mi nga xam ne mooy kilifa kër sëriñ Mourou Mamoun yépp di ko sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal gudd fan ak wér di ci teg sunu kilifa bopp sëriñ Cheikh Anta mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Modou Rokhaya nga xam ne mën nañoo wax ne sëñ Modou mii toog ak njabootu sëñ Abdou gi mën nañoo wax ne moom lañu fi teewal ci diggam ak sëñ Abdou nag laa wax waxuma sax diggam ak sëñ Fallou Galas wóor na ma ne boo ko cawaree mayoon tey kenn du ko fi jot kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci turu sëriñ bi xam naa di yëkkati ay kàddu yu néew rek ngir leeral ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi tànnoon ci biir njabootam ñu gunge ko ci bis bii xam naa bañ a teg ñenn ñi ay fitna moo tax mu yamale ko sax tànn lenn ci ay jege ñaalem ak njabooti yi nga xam ne ñoo aju ci biir kër Sëriñ Abdou muy ay doomam ñooñu la tànn ay benn ànd ak ñoom bu dee ci ñi nga xam ne ñooy njabootu Sëriñ Abdou ay doomam sëñ Fallu Mbàkke Sëriñ Abdou mi ngi nii toog ci wetam ak nun yi nga xam ne nooy wax ci Abdul Ahad Mbàkke moom Sëriñ Abdul Wadud Sëriñ Abdul Xaadir moom Sëriñ Abdul Wadud ak waa kër Sëriñ Abdul Wadud yi nga xam ne suñ borom dafa jëfandikoo coobareem ci ñoom itam seeni njaboot a ngi fi ka ca jiitu di Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdul Wadud nga xam ne moo doonoon taawub Serigne Abdul Wadud Serigne Basiiru Mbacke moom Serigne Abdul Wadud Serigne Cheikh Abdul Ahad moo mag ci ay njabootam mi ngi ci jataay bi ak i rakkam Serigne Basiiru doomam a ngi fi Serigne Xaadim Serigne Afia Serigne Cheikh a ngi nii di doomam Serigne Abdul Akram Mbacke moom Serigne Modou Farmata it doomam a ngi fi di Serigne Modou Serigne Cheikh Ndiine moom doomi sëñ Modou Farmata moom it doomam a ngi fi sëñ Fallu ak nag soxna yi nga xam ne ñooy doomi sëñ Abdou ba tey ñooñu bu ñu ci tuddee soxna May Mbàkke soxna Bali astaghfirullah mooy mag bu ñu ci tuddee soxna Bali Mbàkke di doomi Serigne Abdul Wadud soxna May Mbàkke di doomi Serigne Abdul Wadud ak soxna Maam Assu Mbàkke Kajoor di doomi Serigne Abdul Wadud ak soxna Aminta mi nga xam ne mooy caatum sëñ Abdou Wadud moom itam mi ngi ci jotaay bi ñooñu itam ñi ngi ànd ak seeni njaboot seeni doom mi ngi soxna Mariam waaw nee na mi ngi fi waaw soxna Mariam ma ne ñooñu itam ñi ngi ànd ak seeni njaboot ak nag soxna yi nga xam ne ñooy liggéey ci biir kër gi ñooñu su ma ci tuddee soxna Fat Njaay tudd ci soxna Kiné Diop ak soxna Yaasin danañ mën a yóbbaale ñi ci des ak xariti boppam yi ci ginnaaw sëñ Ahmadou Ñang sëñ Cheikh Fay ak ñi demee ne ñoom ak itam nag wala réew boppam woo xam ne ma nga bàyyi ko ba xombal te soxna Yaasin Njaay moom itam mi ngi ci jataay bi ci gàttal daal loolu laa fi teewlu loo xam ne gis naa ne waras na leen di mën a tudd waa kër soxna Faati Madun mi nga xam ne mooy taawub sëñ Abdou bu jigéen moom itam sëñ Daam Sekk nga ne ay njabootam a ngi fi waa kër soxna benn galas ñoom itam ñi ngi fi sëñ Jili Buso mi ngi ci jataay bi di doomi sëñ Baara Buso imam ñooñu daal yaakaar naa ci suma juumut ñooñu laa xam ne ñoom laa fi teewlu ne ñi ngi ci jataay bi képp ku ma tudd nag na nga xam ne sama xel tudd na la tudd ma la ci sama làmmiñ xëy na waaye sama xel tudd na la sama xol tudd na la kon yi nga xam ne ñoom lañu àndal ñoom itam di njaboot ci kër gi ñenn ñi di doomi sëriñ bi ñi ci des di ay soxna ca biir kër ga ñoom ñëpp itam kenn ku nekk dañu mënta jaar ci sa tur waaye ñi ngi leen di jox seen wàcc waaye ñoom ñëpp xam nañ li leen tax a jóg ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di nuyuwaat bu baax sëñ Fallou Galas si la di am mbégte ak kontaante ci bis bii nga xam ne moom la dara jaale sëriñ Abdou Wadud
li may wax nii nag damay ubbil sëriñ bi waaye sëriñ bi moom kàddoom moo koy yëkkatil boppam dañ maa santoon ne naa teewal rek ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ñoom la tànnoon ci biir njaboot gi ànd ak ñoom ñu ñëw ci bis bi yaakaar naa su fekkee fàttewuma kenn daal loolu lañ ma waxoon sëñ Fallou ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la seeral nag ci sëñ bii ndax day loo xam ne comme am nañ occasion bu mel nii ñu dugal ci tuuti rek ay kàddu yoo xam ne dañ koy ñaan mooy dañ koy sant di ko gërëm njabootu seen bureau gépp man maa koy wax sama làmmiñ mais njabootu gépp laa koy waxal yërëm nañu yiir nañu jàppale nañ lim man lépp mi ngi koy def ci jëf ci xel ak ci dooleem lu ñu am mu bàyyee ñu ko lu mu am bokk ak ñu loolu nag defe naa ku ko ànd ak sa njaboot war nañ koo seeral ba àdduna bépp dégg ko ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal